abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV da ngay jëm ci ay taalibe ñu ko doon liggéeyal loolu day ay may la ay karaama la ay maqaama la moo tax ñu génn ndax Sëriñ Tuubaa lu wax rek noonu la te noonu rek la demee waaye loolu mooy bu ñu yónnee si may rek wala ma yebal Malick Mbaye mii man damay wax kàddu yu gàtt rek waaye su may kàddu sëñ Malick Mbaye mii fi nekk tàmbalee sëñ Mouhamadou nii am deng nii bokkoon ci liggéey bi moom laa jox samay kàddu jot li leen sant nañ leen bu baax waaye ab taalibe bi day li muy sàpp la ne ngërëm la suñu borom moo tax ma génn nii kàddu yi samay kàddu tàmbali ko gëddëy bu njëkkee def ci ne am na ak faj wa ci àdduna ak àllaxira def naa man mii teew ci yéen de man am waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar jaam ñi suñu borom teg ci loxoom te xam teg ci loxoom adduna ak alaxira ak nosu jaam yi ndax moo ko wax sëñ Abdoulaye Jaxate day waxoon abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV